kii daal di koy rek delloo li nga xam ne moo di kàddu gi mooy rek Cheikh bu Kounta Ndiaye. bismillah alhamdulillah salaatu wassalaam ala rasulillah di bég rek di kontaan di ndokkeel ñëpp di leen wax kullu amin wa antum bi xayr di ñaan a Cheikh bu Sidil Muxtaar ibn Cheikh Sidil Muxtaar ibn Cheikh Abi Mouhammad xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bukaayati al muxtaariyati al bunamiya yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko gàmmu déwén yu bëree bëri ci darajay maamam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa tabarakallah. mu mel ni kon ñu dégg li nga xamante ne ni moo di discours suñu porte parole bi moom alxalifa muy discours bu ama am solo ban jàngat nga si def. anaatiqu rasmil xalif Cheikh al Khalifa ki wér baatu sëriñ bi kay boo déggee discours am xam ni dafa nekk discours bu universel discours boo xamante ni mënees na ko dunde ba àddina jeex te di ci gis ay njàngat te mu ren bi mooy fa bi hudaahu muqtadi ñu ni rasulullah yonent yàlla jiitu ca seen njub ga jube ci doo ko déggee noonu da nga naan jël na seen njub ya jubal ci humanité rasulullah loola nag moom la sëriñ bi développé tey yaatal ko Cheikh Baye Sidi Lamine gis nga loolu rek seede la fa tabarakallahu jàngat bi ci nekk mooy wane ni moo doon rasulullah boo ne ko xalifatu rasulullahi fil ard wàcc nga bu njëkk ba ku toog ñaari xilaafa dama lay wooyee noorey ni waaye tey ji sëriñ bi mooy sahibal anwaar moom moo doon baayam doon maamam doon maamaatam fa tabarakallahu nga yéege ci ni borom Njaasaan dafa wax ni muridana kun abidan wa nasikan mustamsikan bi qablillahi ilbani fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbi alxalqi wal akwani man qaala la ilaha illa allah fa kun lahu awnan bila istixzani mu ni fa hadihi tariqatu aljaylani inda zawi al axbaari wal bayaani ci tënk mu ni yow suma taalibe gannaaw ba nga taqoog sa borom mu gënal la lépp nee na koo dégg mu wax baatu laa ilaha illa allah ci nit ñi la wax ci nit ñi mu ni na nga ko jël mel ni sax sa sëriñ la téel ko ay dàllam ñu ni ko waa lu ko waral mu ni baat bi mu wax moo la ñor mooy laa ilaha illa allah amul benn buur bu dul yàlla mu ni tariqa bii kat mooy tariqa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani te ñun tariqa bu dégg nga kooku tàggkatu yonent bi la nee na képp ko wax laa ilaha illa allah nee na jariñ ko na nga ko sopp na nga ko jige nee na téyel ko ay dàllam ba mu mel ni sa sëriñ la nee na jariñ ko tabul ko lor ngir baat bi mu wax muy laa ilaha illa allah loolu mooy tariqa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tariqa bi nga xamante ni kenn du ko mooy waaye mbégte ñeel na taalibe yi ñun Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mooy sunu koñ mooy sunu référence moom la ñuy àndal yowmal qiyam dugg aljanna sama turandoo way juróom mi ngi tudd Cheikh Bounama Kounta moo donnu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wax na turam fa lay tëje nee na may Abu Muhammadul Kuntiyu kii sagu àddina ak àllaaxira kon Cheikh bu Muhammad Kounta nee na yow sama taalibe na nga nekk jaamukatub yàlla na nga ngoy ci buumug yàlla gi te moom mooy xablillahi ilbaani buum gi dul dog bul tekkale baa ngay ràññaatle kenn ci jaamu yàlla yi koo dégg mu ni laa ilaha illa allah koo dégg mu ni laa ilaha illa allah koo dégg mu ni laa ilaha illa allah kooku nanga ko jokk te bul ko dog lii mooy tariqa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sunu sëriñ bi ki nga xamante ni ñun duñu ko mooy mukk nee na nanu bég ñun taalibe yi ku fi ñëw tey bég nga ndax yaay taalibe Cheikh Abdou Khadir Jeylaani te moom ngay àndal dem aljanna kon li ma bëgg a wax mooy ñëpp bég nañu ci digital bi ma nekk nag DMTV Ndiassane TV mboolem télévision yi maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di wax ni yàlla nañ ko teewe déwén yu bari di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te ànd ak wér di wax ni kullu amin wa antum bi xayr jërë ngeen jëf macha allah.